en ligne au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. waaw entreprise bi moo ngi tudd Damaxin 3 moom mu ngi yëngu si wàllum glace daal. Damaxin entreprise moom tamit dañ ko tuddee 3 commencement wu turu sama doomu mag ñu tamit moo nekk membre kii bi DG bi waaw fondateur DG bi moom turu ay doomam la combiné mu jox ko Damaxin muy Daawda Maxtaar ak Kiné loolu la combiné mu jox ko Damaxin waaw maa yor lépp lu wàllum xaalis commercial foofu comptable bi quoi maa ko yor xam-xam bi waaw suñu grand bi moom c'est un technicien en froid climatisation moom si wàllum glace yooyu rek lay yëngu waaw léegi nag moom tout le système nécessaire nag moom ñëw daa koy créer implanté ko biir Khombole fii waaye jàngale bi ñu buñ ko ba yëpp mun nañ taal mun nañ fay su amee paan tamit xam nañ ko danga paan bi tamit mënuñu ko lijjanti ñu woo ko moom ñu gérer ko waaw lii daanaka léegi mu def 1 an daanaka mars fekk na commencé woon na daanaka mars bi passé fekk na affaire yi moo commencé ndànk waaw pour apporter suñu pièce pierre à l'édifice comme ay doomu Khombole lañ bëgg nañu Khombole mu gën a avancé gën a dox gis nañ aussi tamit fii amul chambre froide soo bëggee glace chambre froide da ngay mujjee dem ay Tivaouane wala ay Thiès te loolu noonu sama grand bi ci la gis image yooyu yëpp mu ne pourquoi pas mu ñëw daal ko indi fii Khombole waaw pour gën a yëkkati wàlle koom-koom beeg yu mel noonu daal koo xamante ni suñu employé mu ngi jógee ba Fouta di ñëw fii moo di daan dooleem loolu dëgg moo jox tur bi moo ngi tudd Ismaïla moom tamit fii employé la dëkkul Khombole mais feneen la dëkk Fouta la dëkk ñëw fii di moo di daan dooleem waaw si bu dafay daanaka demeewul noonu li ma la njëkkoon wax commencement bi mooy ñun dañoo doomu Khombole bëgg Khombole mu daal di développé comme yeneen commune loolu moo tax tamit loolu moo nekk première choix bi njëkk a def deuxième choix mooy tamit pour faciliter Khombole waay au lieu ñuy dem ba yeneen dëkk yi di ko kii fii ñu def ko fii loolu moo leen gën a yombal waaw su ko amoon koy wax dëgg yàlla sant parce que location bi métti na lool wax dëgg yàlla waaw mairie bi ñoo ngi leen lancé appel nga ñëw jàpp si fépp wutal ñu local comme ça ñu mun a wàññi wàllu frais yi jàppale waaye système bu baax bu sañu des fois financement yi métti na matériel yi cher na des fois aussi tamit courant aussi tamit cher na loolu yëpp aussi su maire bi jàppale tamit ñu si kontaan wax dëgg yàlla jafe-jafe bi mooy courant bi surtout ak location bi métti na lool parce que lii lépp soo gisee yëpp courant moo koy defal waaw courant bi moom wax dëgg yàlla moom métti na lool ba cher lool wax dëgg yàlla bon insécurité bi moom pas parce que soo gisee am na caméra surveillance au cas où des fois warante mun na am quoi amul fi te yàlla bu mu fa am au cas où mun nga jox kenn mu ne la wéccu woo ma wala li nga ma ëpp na comme ça caméra surveillance bi si mun a xoolaale mel noonu Aliou Kayre kooku moo yor lu wàllum commande lu wàllum commercial kooku moo ko yor incha allah merci lu mu leen wax daal mooy ngeen ñëw ngeen jàpp si entreprise bi yéen a ko moom waaw yéen a ko moom yéen a tax ñu def ngeen ñëw ngeen jàpp si bu baax a baax ku aussi tamit bëgg tamit yooyu tamit formation yi yëpp aussi tamit mu nga ñëw tamit ñu formé la ba nga tàggat la ba nga xam métier bu froid métier bu noble la métier bu de l'avenir la daal incha allah dina ànd si centenaire luy wàllum seddal daal incha allah ñu zéro incha allah luy sedd daal ñu zéro incha allah jërëjëf soxna si jërëjëf merci ñoo ngi leen di sant tamit di leen gërëm seen disponibilité bi ak tamit si dal bi ak si yooyu daal yëpp daal ñu leen sant leen gërëm daal macha allah kontaan nañu Khombole link daal sa kanam. waaw Damaxin 3 moom dafa doon loo xam ne lu yaatu la comprendre nga Khombole yàgg nañ koo bëgg comprendre nga yàgg lu jëlee ñu Khombole yàgg nañoo yitoo am na usine glace mel ni comme Khombole ñuy demee Tivaouane ñu dem Thiès di ko jëndee pourquoi pas mun ñu ko defal waa Khombole fii léegi seulement sama grand am initiative boobu pourquoi pas mun ta créer entreprise bu noonu ñu koy tuddee Damaxin glace comme ni ñuy dem Thiès di ko jëndee glace ñu indi ko fii nii sant ko waa Khombole si loolu waa yàgg lu jëlee mën see gis seen bopp en même temps boulanger di mën see gis seen bopp comprendre ñu mel ne xew war a ngénte war a mariage war a gàmm war a jàng lu mu da xew ñoom ci pour ñoom quoi pour ñu créer entreprise bi quoi tuddee ko Damaxin glace comprendre pour wàllu commande quoi par exemple comme jaakoor jën bi ñuy demee Thiès ba jënd ci glace suñu ñëw fi def commande la nangam kees nañ bëgg mën na leen gérer loolu même borom boulangerie suñu soxlaa nangam saako glace mën nañ leen gérer loolu même ñu am ay jàng war a mariage war a xew quoi
pour commande on koy def 24 heures avant quoi def 24 heures da ngay teel a woo def sa commande quoi ñu mën la préparer quoi mais ba bàyyi ba jour nga commande la boobu nangam parce que gars yi des fois dañuy def seen commande dañuy valider sa commande avant quoi ñu mën leen a préparer seen commande non par kees ngay jaay fekkee borom oto jëni marié quoi ñoo lay jaay ay kees quoi fekkee borom voyageur ñoo lay jaay par saako non seerum noonu quoi ñoo la koy jaay ay 1300 waaw ñu la jaay kees 1300 quoi saako ñu la koy jaay 1500 quoi ñoo ngi jàngoon instant dañuy jàngoon actuellement maa ngi def terminal quoi terminal laa def ni quoi waaw affaire bëgg na ko loolu am na amour bi quoi comme na xam na ne si froid maanaam froid lu mu composé dafa bëri am na froid industriel comme daal ñoo ñaan yàlla suñu yàlla mayee bagg jàmm bëgg nañ koo suivre comme bañ ci am l'expérience bëgg nañ xawma lu rëy parce que quelque loo ngay ñaan yàlla lu ngay wuti pour ñaanal dafa sa dëkk ñaanal yàlla suñu yàlla dimbale ba accomplir suñu projet mën nañ fa samp lu rëy xawmal mu doon ay entreprise quoi ñu ngi koy ñaan yàlla incha allah bëggoon comme ni dugalee si wàllum par exemple si wàllum soxla na wàllum sécurité trop imagine nañ fii nii des fois guddi gi day xaw a lëndëm trop sécurité bi des na quoi à propos de marché bi bu njëkk amoon na sécurité quoi côté bi mais léegi amatu ko quoi amatul ay gardien amatu soxla nañ ko lool pour wàllum sécurité bi quoi soxla nañ ko lool ak wàllum hygiène fii nii wàllu dafa war a set quoi su ñu gars yi defar fii demal naa bi mën a jël bal bi di ko yóbbu ak leneen parce que gars dafa soxla set quoi soxla na ko lool ñu ñaan ñu tey si côté boobu ñu xam Dama Kine fu mu nekk loolu moom yomb na lool sa dama ciy sawar tontu si quoi par exemple ñu si ñëwoon laajte Dama Kine quoi peut-être mën noo joxe kër papa Youssou Ndour quoi doon na tur boo xam ne tur bu siiw la quoi par exemple suñu ñëwee ba kër Baye Modou Fall quoi war nga xam après banque tout directement médicinement suñu dañ lay expliqué yomb naa xam quoi sorewul quoi waaw sorewul loolu waaw ñoom lay fay nga jox sa waa ci waxee vraiment xombal liggéey daal sa kanam daal def nga sa liggéey mooy nga macha allah leen ñaan yàlla xombal liggéey dama sa kanam quoi incha allah. maa ngi jóge Dakar ñëw fi xombal ñëw di liggéey soudeur métallique après ma liggéey ko ba si yàgg mu jékki ci daal ko bàyyi nekk si jakartaay di liggéey après sama nijaay bi si la mu woowee mu ne ma ñëwul fii ñu liggéey ci chambre foire bi waaw gis naa sama bopp wax dëgg yàlla parce que mosoo commencé waaw parce que instant bi damaa gis sama bopp si changement bu garaaw sax waaw utal nag bi mu nekk moom si jakartaay ak soudeur métallique bi waaw daan na xel moom wax dëgg yàlla sax moroom mi xanaa ñu góorgóorlu rek góorgóorlu gën a jàpp seen liggéey bu baax waaw àdduna amul solo dañ gën a fonk seen yaay tamit waaw toujours moom loolu laa leen wax waaw liggéey bi dañuy xëy 8 heures wàcc 22 heures waaw suñu wàccee nag duñu dem fenn dañuy wàcc rek tëdd jàpp ko ne liggéey wàcc dem tëdd waaw loolu moom maa ngi fi dëkk en ligne sama kër yàlla dëkk sama kër yàlla nekk waaw waaw dina jaajëfal tamit yéen delloo seen wàcc waay daal liggéey bi am na njëriñ waaw loolu tax ma ñëw fii quoi dama bu liggéey usine glace bi mais mooy loolu xam nga rek quoi mais am na njëriñ am na man Golleer laa dégg dama ñëw rek dugg si la base liggéey waaw liggéey moom affaire yi moom góorgóorlu rek liggéey moom am na njëriñ quoi liggéey moom am na njëriñ min Ismaël Mbireen mais mbaɗa jaamu ko gollere nan mais gollere moom ɓuri andirede ko baba gajo quoi baba gajo ɓuri andirede gollere mais ko garɗo e Hombol pour yiilade liggéey rek mais départ ne moom gonɗon koye lavage ɗum liggornomi quoi mais instant ni moom ummima lavage ko ɗo liggoroɓe e usine glace mais usine glace o moom ne weeli kadi ne waɗi jariñ quoi ɗum tagam arde liggade usine glace o quoi mais mboɗon ɓooyɗo seeɗa mboɗon daña ɗo 3 mois sax mais mboɗon ɓooyɗo seeɗa quoi ɗum rek Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.